ma njeexalee ñaanal sunu mbokk mu professeur Cheikh Oumar Diagne ñu ngi koy ñaanal yàlla jafe-jafe yii mu nekk yàlla na ko ci yàlla génne dugg kaso ci jamono yii ñu nekk du lu aay au contraire sax mën nga wax ne lu baax la parce que léegi dafa mel ni dafa bokk ci buntu yéegukaay yi moo xam ci wàllu àddina moo xam ci wàllu yàlla maanaam dafa dem ci nattu mbaa mu dem fa ci ay jaay doole loolu mën na kaa jural ay maqaama yu kawe ci wàllu yàlla ndax dafa néew ci nitu yàlla yi ñoo xam ne mosuñu kaso néew na genre imam Malik yi ngay dégg tey di leen naw di jàngee ci ñoom lu ne ñoom imam Shafi li ñu daj ci kaso ak li ñu leen fa woon ci ay dóor kenn mun la koo wax waaye juralu leen lu dul ay cër yu kawe ci wàllu yàlla ndax léegi-léeg itam yàlla yéene jaamam bi maqaama yu kawe te jaam bi deful jaamu yàlla yu fa toll mu teg ko natt bu tax mu yéegal ko foofu moo tax ñi ngi koy ñaanal yàlla ak ni ñu ko xamee ci mbaaxam ak bëgg lu baaxam mën na am cër bu ne ci wàllu yàlla mën naa am nag bu ko jëfewul yàlla tegal ko natt yu mel nii ngir yéegal ko ci maqaama yooyu yàlla na ko yàlla defal mais li ñu xam mooy nit ku baax la nit ku bëgg lu baax la nit ku yiw la tamit ku yiw la su ma ne ku yiw la mooy du moykatu yàlla ci liñ ko xamal te jaamukatu yàlla la encore pur nag ña ko fa yóbbu nag c'est normal ñu yóbbu ko fa parce que ñoom ñooy xeexal góor jigéen ñi pour ñu am doole parce que mbokk yi mbir mu ne xam ko dafa baax ñun li nu jafe mooy topp action professeur Cheikh Oumar Diagne ki ko porte plainte tudd Djibril War ñoom ñaar seeni problème du tey dafa yàgg moom bindkat la jàngalekat la chercheur la Cheikh Oumar Diagne mu bind benn livre tuddee ko république privée Sénégal maanaam Sénégal réew la moo xam ne du république bu moom boppam ba léegi dafa dépendre ci France mu bind ci livre argumenté ko wax li tax mu wax ne Sénégal moomagul boppam loolu yaakaar naa sax du débat bi ko Djibril Wal gisee mu jënd livre bi dem assemblée bi muy def intervention mu wane ni ki bind livre bi tudd Cheikh Oumar Diagne dañ ko war a tëj ci kaso bi parce que kii li mu def dafa garaaw ndax dafa bind livre bi ŋàññ suñu institution yi tuutal deru Sénégal yàq deru Sénégal yàq ka fa lu mel ni xeme wax ko lu ko neex loolu boobaak léegi mi ngi def ay ñaari at ñetti at sax laay wax jàpp ñeenti at ba yàlla def bi ñu utee benn loi buy criminaliser ngóor jigéen ñu di ko sàkk bi ñu yóbboo loi bi déposé ko moom moo bokk ci ñi njëkk a génn ne moom d'accordu ci loolu am na ci droit non seulement d'accordu ci waaye ñi ko def dañoo yabaate maanaam xamuñu seen bopp te amuñu xam-xam te loi bi sax baaxul niñ ko bindee baaxul dara baaxul moom bi mu ko gisee nee na ay ree da koo jàpp wax ci li mu bëgg a wax yëpp ci xalaat kee tamit xaar ba ñu invité ko Walfadjri Cheikh Oumar Diagne am invitation Walfadjri ci droit ànd sàmm jikko yi moom tamit yàq ka fa lu mel ni xeme di leeral que ne député yi daf ci am ñoo xam ne dañuy défendre góor jigéen mu ne te loolu yemul ci Sénégal mais député yi ci àddina bi yëpp dañ leen di utal benn kuréel bu tudd PGA ñoom seen yitte du dara lu dul nan la ñuy def ba góor jigéen ñi nekk en l'aise ci àddina bi ñu di leen protéger di leen warlul seeni àq di seetlu bu baax loi yi ñu leen di voter pour mu gën leen a aar léegi nag mu ne PGA yooyu déglu de maa ngi dégg benn mbaam buy ŋaax mbaam bu sant waar tuddul turam de loolu nag lu neex a vérifier la parce que ci télévision la ko waxee vidéo yaa ngi ci internet bi mu ne maa ngi dégg benn mbaam buy ŋaax di ŋàññ loi bi benn mbaam bu sant waar ne kii animé émission bi laaj ko ba xam bokkul ci PGA yooyu laaj ko maa ngi lay yóbbante nga laajal ma ko ndax bokkul ci PGA yooyu fi muy argumenté dafa wax ne ñi bind loi bi li tax ñu dof dañuy wax ay góor ak góor yuy sëy jigéen ak jigéen yuy sëy nit ak bàyyi ma yuy sëy nit kuy sëy ak néew mu ne fan ngeen gisee nit kuy sëy ak ku dee ba pare xale yi di ko ñaawal naan kii dañ ko war a yóbbu parc Hann maanaam non dañ ko war a yóbbu dalal xel dañ ko war a yóbbu dalal xel mu ne déedéet waruñ ko yóbbu dalal xel parc Hann lañ ko war a yóbbu mais ba fii may wax ak yow tuddul woon turam benn mbaam bu sant waar dégg naa ko muy ŋaax di ŋàññ loi bi ne kii animé laajal ma ko ba xam bokkul ci député PGA yi
ndax député PGA yooyu ñoom ñooy aar góor jigéen ñi ndeke moom mi ngi koy dégg mu jël téléphone am dugg ci télévision bi ne ko yow bu ma la jàppee dinaa la duma danaa la simmi ni ñuy def jigéen seetal wax ju ñaaw jooju waaw moom Djibril War dugg ci télévision bi woote ne Cheikh Oumar yow danaa la duma danaa la summi def la ni ñuy def jigéen animateur bi moo ko mujj dagg ne ko wax day rafet waay kilifa du waxee nii ci pénc ñu coupé wax ji waaw loolu plainte xaj na fa ba nga koy tëj kaso loolu koy mooy da ngay wax ni yéen la justice nekk ci seeni loxo rek nga am kàttanu tëj ko mais yéen ñaar li ngeen di waxante fii lu fa jaar dem kaso toog ba mu neex ko mu dem porte plainte garde à vue 2 jours 3 jours mandat de dépôt lu tax parce que daf ma saaga te yow yaa njëkk a saaga nit ñi yow barki démb rek bi mu taxawee assemblée loolu la wax nee na góor jigéen ñi imaam yee leen di dooleel et encore ñoom ñoo leen di former loolu ëpp na saaga waaye comme ñoom la justice bi nekk ci seen loxo lu leen neex lañ ciy def ku ñu ëpp doole jaay la ko loolu amul benn njëriñ parce que du sax dem kaso du gàcce ndam la nee naa dafay matal nit léegi-léegi nit di yuutu lu mu mënul jot ci yooyu ngay jaar pour mën a yegg ci li nga bëgg man loolu laa gëm dama gëm ne li ko yàlla nammal mu war ko jot bu ca génnee dana ko mati yàlla na ko yàlla defal waaye daal tooñul laa gëm tooñul te lu neex a xam la te yóbbu na ay argument am wax lan mooy député PGA ak seeni liggéey lan la nee na fii fa àdduna yam ko ma woo ma indil la kayit di argumenté li ma wax mais justice Sénégal ñëpp xam nañ ni muy doxee amal loxo bu gudd loo bëgg nu defal la ko mais li ma gëm mooy bu ko muñee du ko wàññi tus lu dul da koy yokk ñaataa fa jaar te bi ñu génnee yëkkati ko dong la leen jural kon yàlla na ko yàlla sàmm yàlla na ko yàlla aar yàlla na ko yàlla yëkkati yàlla na ko yàlla dara jaal ñi koy